imam bay imamuna imam Maxtaar Seydina Ababakar قدوتنا أنت الإمام العادل سرق القسيم لا إله إمامنا إماما سيدنا أبا بكر لا Patang di Abdullah ada khiyar ahlullah sargal gasir imamana imam mama Sayyidina Abu Bakar la ayyiyo ya bima yawmal jumaa jatay kerok Pajaxle woon yaa tax balaayeen faatul jumaa sargal nga imamana imam mama Seydina Ababakar la ayyiyo yawmal jumaa jatay keroog yaa tax balaayeen faatul jumaa sargal nga imamana imam mama Seydina Ababakar la ayyiyo bay doomam jadaa di jóg ñu naa gaynde ngi ñëw soppeeku imam wax naa ni bàyyi ndiin yaay gaynde tiil yaay gaynde seen yaay gala imamana imam mama Seydina Ababakar la ayyiyo sagal ka Seydina imam bay bu gaynde ne mël ci àll bi mboolem ku nuy coow day làqu ji wax naa ni bàyyi njiin yaay gaynde bi yaay gaynde seen yaay gala imamana imam mama Seydina Ababakar la ayyiyo sagal nga Seydina imam bay sunu bu sëriñ demoo waxoon Maxtaar demooy sama bu imam haqiqatan yaa ko julee sargal nga seen imamana imam mama Seydina Ababakar la ayyiyo sagal nga seen imam way summa salaatu wassalaam ala al-Muxtaar habibina mooy maami Baay Ndiin ak Baay Maxtaar mooy maami